أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة كوثر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. su ko defee mbokk jullit ji tey jii nag la ñuy arrêté incha allah leçon yi ba après gàmm gi ba octobre. waaw fi mu nekk nag tey nag la ñuy jël bër ba octobre incha allah début octobre ñu commencé waat tey jii nag la ñuy arrêté. su ko defee képp koo xam ne yaa ngi doon suivre maanaam leçon yi na xam ni taxawagum nañ fii ci inna a'taynaaka al-kawsara ba xulons bi naasi mu koy réviser fii ba octobre. su ko defee inna a'taynaaka al-kawsara la ñuy arrêté ba xulons bi naasi inna a'taynaaka al-kawsara ba xulons bi naasi. su ko defee tey ji la ñuy arrêté ci wàllu alquran ji. waaw tey ji la ñuy arrêté ci wàllu alquran ji. wàllu xadis yi itam comme ni ngeen ko xamee ñu ngi arrêté ci laa yakmulul imaanu. li ko dalee ci laa yakmulul imaanu gi moom lañ mujj jël moom itam macha allah laa yakmulul imaanu ci lañ taxaw. laa yakmulu lil mar'i al imaanu xataa yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi moom lay révisé ak ista'iinu ala qadaa il xawaaiji ak laysa shadiidu bi sur'a ak rahimallahu ra'an ak al muminu lil mumini kal bunyaani ak xayrukum man ta'allama al qur'aana. su ko defee yooyu lañuy kii. su ko defee ci wàllu julli gi sunna bu oyof yi moom lañ jël muy 11 yi foofu la ñuy taxaw aussi. kon tey jii incha allah ci alphabet bi encore xëy na kooku rek alphabet bi moom itam xëy na foofu la ñuy taxawagum ci jël nañ jiimun xaaun xaaun jël nañ aynun xaynun aussi foofu la ñuy amagum ci nga xam ne am na déplacement. kon tey jii la ñuy jël bër tey jii la ñuy commencé jëlagum ngeen commencé ko réviser nag ba octobre ak jàmm ak salaam.
suñ demee ba weer wi dee nag début octobre ñu commencé waat incha allah kon fi leen di tàggoo du teg la woon nag ni nag léegi émission bi fi lay am mais dinaa def nag yoo xam ni sa engagé wu leen mais lu demee ni ki waxtaan ci wàllu burdu bi xëy na jël burdu firi burdu lan mooy sens burdu bi ñuy wéy nii wala ay émission yoo xam dafay jëm ci mbirum yonent bi yoo xam ni dama koy def rek gratuitement nga xam ni nekk loo xam ne lu ñu leen di teg la mais leçon bi nga xam ne moo nekkoon programme bi tey la ñu arrêté lépp tey la ñu arrêté lecture bi tey la ñu arrêté julli gi tey la ñu arrêté hadis yi tey la ñu arrêté alquran bi inna atinaaka al kawsar ba suuratu naas la su ko defee ñu révisé ko balaa boobu incha allah hadis yi ñu ngi commencé woon xayrukum man ta'allama alquran ba ci leçon bi nga xam ne moom la ñu jël muy laykum lil mar'i al iman su ko defee li ko commencé ci alphabet bi dem nañ ba première phase bi jeexoon na ñu révisé ko bu baax su ko defee ci wàllu kii su ko defee yooyu mooy nga xam ni yaakaar naa ni moom lañ fi doon jël waaw ak alquran ji hadis bi lecture bi ak julli gi voilà kon daal tey ji la ñuy am yeneen mbokk ñi nga xam ne ñoo nekkoon almadrasa ak ñi nga xam ne ñoo doon topp ci Khamsa-Dina TV Gandiaye tey ji la ñu arrêté suñu defee nag ñu ngi def yeneen émission yoo xam ni concerné wu leen mais ngeen déglu rek pour am ci ay connaissance rek am ci ay xalfiyaat waaw kon seen mbokk Ousmane Ndiaye tey ji la ñu arrêté ba octobre incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Allahu akbar Allah. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.